أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen balu xaq di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu nangul nu suñuy jaamu yàlla koor gi nga xam ne ci ran bawoo suñ borom defal ñu ci lu kawe suñ jortu ci jaamu yi ci doon def yëpp moo xam ñi doon woor la moo xam ñi nga xam ne wooruñu woon te leen doon joxe ñam sel ñëpp rek yàlla na leen suñ borom defal lu kawe seen jortu ci jëf yi doon jëfle ci koor yi ba mbokk yi ñu di kaat ak yéen ci njàngalem salaatu ala nabi mbokk yi julli ci yoon saa salaam lu yéeme ndeysaan lu yéeme mbokk yi li tax ñu xam ne salaatu ala nabi waxoon naa leen képp koo doxal yoon saa salaam nee na ñi jiitu ci yéen ci benn hadis nee na mooy ñu ëpp lu ñuy julli ci man te nee na ñëpp wàccuwaay ëllëg yowmal xiyaam ci man mooy ñi nga xam ne ñu ëpp lu ñuy julli ci man ñu indi fi benn hadis bu am solo xaala sallallahu taala alayhi wa sallam moom yéen saa sallam moo wax ne aksarukum alayya salatan aksarukum azwajan fil janna nee na ki ëpp ci yéen rek li muy julli ci man mu ëpp ay soxna ëllëg ci àjjana te mbokk yi jàpp naa ne àdduna gi rek ñi fi ëpp daraja yaakaar naa ñoo mën a ñoo fi ëppi soxna waaw waxuma laa nag ëllëg te neen góor gi lum niiw ci génn góor dana am ci soxna yi àjjana yi lu ëpp juróom-ñett fukki soxna muy 80 kon nag kopp looy julli ci yoon sax sanam ay junni nga fay am àjjana it kër yi it noonu nga amee ay junni ndax julli ci yoon sax sanam màgg gu màgg mbokk yi kon lu jara taqoo la lu jara bari la ndax mooy jaamu yàlla ji xam ne la ci yàlla defu ko ci benn salaatu tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci téere bu ñax Dalaa'ilul Xayraat ku ñax imam Jazoli bindoon ko waxoon naa ko fii daanaka du jar répété waat ak sabab ba taxoon mu bind ko waaye da ci am salaatu gu ca nekk nag di salaatu gu siiw ma gis nit ñi ndeysaan sonn ci lool am ko ci waxoon ñu bari di ko sikkar waaye dëgg-dëgg sekkere ba yomb na lool waaye ñu baree bari duñ ko nangoo fésal du nangoo fésal xanaa lan mooy sirru li nga xam ne mooy salaatu googu muy allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi mbokk yi dama xam ne salaatu googu salaatu ahlu samawiya la daa mbir yoo xam ne mbiru waa kaw la góor yàlla yi ñoom ñoo koy jëfandikoo bu ko fee nag boo ci bëggeem àdduna nag daa am sirru bi noo koy doxale lii may jàngale sax du doon waroon a jàngale ci ab téere wax dëgg fa du doon waroon a jàngale ci du lu ñuy jàngale ci téere du lu ñuy dugal ci ay téléphone waaye ñun yàlla daa dogal sunu laabiir ci jaam ñi ak yéene gun yéene jaam ñi lu jariñu moo tax nu bëgg koo indi ngir jaam ñi jariñ ci waaye wax dëgg fa yàlla mënoon naa nekk sax loo xam ne deesu ko tasaare mukk ndax njariñu ci nekk mbokki taalibe yi muy allahumma salli ala al mawsuuf bil karam wal juud muy salaatu gu yéeme di salaatu gu bari njariñ lool sax ñoo xam ne naan 972 900 nangam 800 nangam waaye mbokk yi salaatu gi yooyu yëpp sax dafa bari waaye code bi dëgg dinaa ci dikk ak yéen ngeen xam ana salaatu gi lan mooy njariñam naka lees ko war a jikkare nga xam ne di ngeen ci jariñu bu baax a baax waaye nag maa ngi sàkku képp koo xam ne rek yàlla dogal na nga di ko doxal man Ahmad Dame nga xosaale ma ji bu baax a baax ci loolu nga xam ne mooy njariñ li nga xam ne moom laa lay laabire ngir nga war ko di ko doxal kon mbokk yi allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi fooy sikar te bëgg see am alal danga ci boole wa sallim lii mi xam ne maa bëgg ñu dillu ko bu baax ndax ñun saa bu ñu defee waxtaan yi daanaka jot duñ ko am buñ koy def rek sax dañ koy jaayante def ko ndax salaatu yi ñuy waxtaan yi dañ ci bëgg di dox ñun di sikkar luñ ci man suñ kéemtalaay kattan
bu ko fee nag duñ mën a nef di ko répété waat ku diglu son bi dëgg rek maanaam di nga xam li wax muy allahumma salli ala al mawsuuf bil karam wal juudi wax naa ne boo ci bëggee am adduna xam nga bu fekkee da nga koy sikkar noonu képp rek dana la may suñ borom subhanahu wa taala waaye dëgg-dëgg nañ ci bëggee adduna doo ko ci am alal boo ci bëggee am alal nag dañ ci boole wasallim muy allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi wasallim bu ko fee ci ngay door am fulus boo ci bëggee am xaalis waaw ci la xaalis bi di ñëwee bu ko fee boo ko arrêté da ngay am 1248 waaw léegi nag boo koy sikkar mbokk yi aadatu 416 nga koy sikkar 416 mooy ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-benn 416 lu mu jàpp mbokk yi boo jëlee 175 muy fidda xaalis nga fois ko 2 da lay jox 350 175 moo jàpp fiddatu mooy xaalis boo ko fois 2 fois 2 da lay jox 350 kon ñaari fidda nañ ci 416 waaye tamit xaalis kase tamit daanaka amul solo kase boo ci bëggee am yàlla nag léegi boo jëlee 416 googu nga plus 66 da ngay am 416 kon 350 plus 66 égale 416 kon 416 lim jàpp mooy dama leen bëgg indil lim jàpp mooy ñaari fidda ak benn allahu mooy 416 mbokk yi dama leen di leeral lim jàpp maam booy sikar nag 416 da ngay sikar allahumma salli ala al mawsuuf bil karam wal joodi waaye bu leen fàtte wa sallim da nga ko ci boole waaw kon di nga am adduna waaye di nga am yàlla ba tey 416 boo ko jëlee moo jàpp baasitu ak samadu te tur yi ku leen xam-xam ci tur yi maye xaalis la saarkat yi xam nañ da cee bokk muy yaa baasitu ak yaa samadu waaw muy 416 ba tey tamit baatu baasitu rek boo ko jëlee adat ko moo lay jox 312 moo tolloog al milliard kon mbokk yi ku bëgg salaatu gi jaduñ ci da ngay koy faral di sikar adadu 416 maa ngi sàkko nag vidéo bi bokkut ak yeneen vidéo yi tamit képp koo xam ne rek gis nga waxtaan wi kooko mën a partager ngir ñu mën cee jariñu donte lañ koy télécharger sax ñu ngi koy sàkku ndax dañoo bëgg jaar ñëpp jariñ ci wax dëgg fi yàlla comme niñ ko waxee rek sirru la woon yoo xam ne sax moo nañ koo yor rek seet loo xam ne koo xam ne sunu njaboot la mu yem ci suñ biir wala sama xarit wala dara waaye nag yàlla daa dogal moom ku bëgg a jariñ jaam ñi moom da ngay yaatal ndax xasida Sëñ Tuubaa yi lu ko gën a màgg amut te Sëñ Tuubaa da koo jël mool ko soo neewoon mu yem ci waa ahlu Mbàkke képp wala ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa seexal seen maam képp ñu koy jàng waaye da koy yaatal bëgg juriñ ñëpp jariñ ci kon mbokk yi nañuy jariñante ndax àdduna bi amul solo waaw xëy na nag am na yoo xam ne du mën a génn waaye lu mënta ñàkk a génn moom faw ñu génn ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu